Salam alaikum daleen ak jàmm ci Dakar yàgg nañ fee gis façon sàcc bu nekk mais sàcc bu mel nag gën ngeen ko gis waa ji ngeen di gis ni si image bi dafa dugg si mbaaru jaamur mu jël fa ay lapin mais malheureusement pour moom caméra de surveillance yi filmé nañ ko diggante bu muy dugg ba muy génn ba nu muy jëlee lapin yëpp caméra de surveillance yi filmé na ko nañu dem seetaani vidéo bi pour mën see def ay caaxaan mais balaa loolu ñu ngi leen ñaan ngeen abonné wu ngeen like yi teg si na partagé ko sur ce mën nañ dem. kon mi ngi gisee vidéo baa ngi nii waa ji en quelques secondes dugg na daal di ubbi kaaf daal di fay jël ñaari lapin yi tourné daal di dem mu nekk nag benn mouvement boo xamante ne mouvement bu leer nañ que ne kii nii am na confiance ci lu muy def xam na aussi tamit configuration Android ba looloo waral hésité wu benn yoon. lu ñu si gën a jaaxal nag moo di waa ji dafa opéré en plusieurs pour la plupart des cas genre situation yi nii gars yi ñuy bàyyi beaucoup mais waa ji si bëccëg nga kàmm la dugg kër jàmbur daal di fay jël lii de ñaari lapin yi mais malheureusement pour mu caméra de vidéo de surveillance yi filmé nañ ko kanam bi leer na waaye borom nag xamul kii ka la ba looloo waral mu partager la ni vidéo pour que ñu mën a identifier kii mi genre de situation yi nag leen lañ leen di wax moo dee leen gën a renforcer seen sécurité dee leen renforcer seen ubuntu pour que soo leen ko tëjee kenn mën ko ubbi seen ginnaaw vidéo baa ngi nii nag ñoo leen ñaan ngeen abonné ngeen like vidéo ngeen partagé ko sur ce ñoo ngi wante ba beneen sur TK Dakar.